dalee na jàmm avocat Ousmane Sonko bi nga xamante ne moo di kii di maître Khoureychi Ba ku nekk gisan ko ci li nga xamante ne moo di différents procès yi nga xamante ne mi ngi doon am moom moomee jamono ji moo nekkaat ci ay jafe-jafe gannaaw ba nga xamante ne daal dinay tàgge way juróom bu jigéen moom nag nees tuut ci la tàggewaat ki nga xamante ne moo di rakkam di ki nga xamante ne moo di Mantor Ba moom nga xamante ne jamono yi yëpp daan nañ ko gis ci li nga xamante ne moo di ci film bi nga xamante ne moo di Golden moom moomee nekkan koo xamante ne ku jàmbare woon na ci li nga xamante ne moo di wàllum cinéma ak yi ci aju moom moomee moo fi xëy daal di bàyyeeku moom nekk ñaar ay douleur yoo xamante ne dal na ci kawam moom mi di maître Khoureychi Ba mi nga xamante ne moo nekk ci kenn ci pôle d'avocat ki nga xamante ne moo di kii di Ousmane Sonko te bokk ci ñi nga xamante ne ñoo koy daal di défendre nekk coup dur boo xamante ne daal dinay métti ci moom ndaxte moom gannaaw publication bi nga xamante ne defal na ko jëmale ko ci way juróom wu jigéen moom daal nes tuuti ci la publié waat beneen mu jëm ci ki nga xamante ne moo di kii di ab frère am di kii di Mantor Ba moom nga xamante ne tey jii moo fi daal di bàyyeekoo nekk mbir moo xamante ne mu tiis la ak naxar aju ci moom mi di maître Khoureychi Ba ñu ngi ko koy jaal bu baax a baax te di ko ñaanal sunu borom xare ko ci ay jëndana firdawsi ñoom ñaar ñëpp mu di way juróom wu jigéen ak ki nga xamante ne moo di frère am boobu di sunu borom xaare leen ci ay jëndana firdawsi jéggal leen seeni rëcc rëcc tey it tàbbal leen ci àjjanay firdawsi tey di ci masawu moom mi di maître Khoureychi Ba ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoo di pôle d'avocat kii di Ousmane Sonko.